جذب القلوب لعلام الغيوب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وأصحابه وخير خديمه وسلم تسليما. ومشقة حتني عليم واجعل فؤادي مدنة علوم وكلي يعصي ماذا تملكي وضرر الشيطان والملوك وضر ما خلقته أو تخلق يا خير من يعصمني ويطلق. mbokk asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi am mbégte kontante di àndaat ak yéen sunu yóbboolu bis bi ni na ko baax amale su bëgg jot di ñaanal Cheikh Mouhamadul Moustapha sunu borom fekku fanam ba naa léegi yéen am yëpp mën ko yeggal te ànd ko ñun ak suñ Tuubaa. kon nag ñu àggale yóbbal bi. wa min kalaamihi alayhi ridwanullahi taala aydan annaasu ala thalathati aqsaamin xasanu zanni wa sayyi'u zanni wal muti'u zanni. mu ne bokk na ci waxi sëriñ ba léegi mu ne nit ñi de ñetti xaaj lanu: ku rafet njot ak ku ñaaw njot ak kuy topp njot. wa amma xasanu zanni fa huwa yazunnu xusnan wa yaf'alu xusnan wala yaf'alu sayyi'an wala yarju sayyi'an. mu ne rek nga xam ne mooy rafet njot moom de day njott lu rafet di jëf lu rafet waaye du jëf dara lu ñaaw, du yaakaar tamit dara lu ñaaw. wa amma musii'u zanni fa huwa alladi in amartahu bi shay'in tawahhama bi annahu la naf'aluhu fi dhalik walakin turidu it'aabahu faqat. mu ne ki nga xam ne nag mooy aji ñaaw njorti ji mooy ki nga xam ne boo ko digalee mbir moom day jàpp ne mbir moom la day amut njëriñ waaye li fi nekk kay mooy danga koo bëgg a sonal rek. mu ne wal muti'u zanni fa huwa alladi in amartahu bi taa'ati qaala inna allaha taala yaqdiru an yudxilani aljanna bi gayri taa'a. mu ne rek nga xam ne mooy topp njot boo ko digalee topp sun borom subhanahu wa taala wala ak jaamu yàlla danaan la yàlla de man na maa dugal àjjana te dama ko jaamu. mu ne wa dalika xaqun walakin allaha qadara ala dalika wa ala gayrihi walakin lam yuridhu wa kullu ma lam yurid lam yarid. mu ne sun borom subhanahu wa taala de loolu de dëgg la li waa ji wax ne yàlla mën naa dugal nit àjjana te du ko jaamu. mu ne loolu de dëgg la waaye nag yàlla subhanahu wa taala mën na loolu mën na sax lu ëpp loolu waaye nag bëgg ko te yàlla lépp loo xamante ni bëgg ko loolu du mën a am. mu ne qadara ala an yudxila aljannata aba jahlin walakin lam yuridhu. yàlla am na kàttan ngir dugal aba jahli ca sawaram wala àjjana bokk waaye nag dafi nekk mooy moom bëgg ko comme xadar bi ak iraada gi mën nañoo bañ a ànd maanaam bokkuñu. yàlla xudraam ak iraadaam bokkuñu. xudra gi mooy man gim ko man, iraada gi nag mooy ndax nam mën a koo defam déet. kon dunne yàlla lum deful rek mënu ko mën na waaye day fekk mu namm ko mu doog am. wa qadara wala xadira ala an yudxila aba bakrin as-siddiqa aljanna wa araadahu. mu ne ba léegi yàlla ci boppam mën naa dugal sayidna abu bakrin àjjana waaye daa fekkit mu bëgg ko ki nga wa in mana'athu al-ma'siyata. muy lu am solo. kon daal nit ki li koy dugal àjjana rek fay génne day nekk kàttanu yàlla ak nameelam. mu ne qaala allahu taala laa tanfa'uhu taa'atu wala yadurruhu al-ma'siyatu. sun borom nee na man de topp gi ma jaam bi topp duma jëriñ dara waaye may gi may moyit duma wàññ dara. wa yaqdiru an yudxila al-aasi aljanna walakin mana'a dhalika walam ya'mur biha abadan.
mu ne yàlla de mën naa dugal way mooy gi àjjana waaye nag mayewut loolu te diggal ko kenn kon muy lu am solo lu jara bàyyi xel ci diggante kaatanu sunu borom subhanahu wa taala akuk nammeelam kon bu ko defee mas naa taxawal foofu ba suba ak jàmm di ñaan sunu borom قلمي بشارة المقدمين واكتب به تقدمي بلا أذى أو ألم